chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. alihi wa sallam. mbokk yi ñu ngi dëgmal weeru koor ñaan yàlla ñu àgg ci ak jàmm. weer nag bu toll noonu ku ko dëgmal war ko bàyyi xel. weeru yiw la, léppam yiw la, léppam barke la. weeru ñuy dëggale ne ñu gëm yàlla lañ. weeru mbég la, weeru dolli ko la. noonu la ko sunu sëriñ jàngalee ba mu koy dalal yow gan gi nga xam ne yaa gën ci gan guy dikk, indiwaale mbégte akub dolli ko. weer la woo xam ne mbokk yi yàlla da ko baaxe xeetu yonent yàlla muhammad alayhi salaam. yàlla daf ko tareetu mbaax ñu ci jaamu yàlla waaye di ci dimbalante. mu nekk it passé boo xam ne bu dikkee jaam yi danañ ci gën a yeesal seen diggante seen borom ci di woor bëccëg yi, di naafila guddi yi, di ci jàng alquran, di tudd yàlla xeetu tudd yàlla yépp, waaye di ci ñaan ak yu baax yi ci def yépp. kon weeru jaamu yàlla ñu war ko waajal, bàyyi ko xel, xam ne lañ ci defal yàlla lu rëy la. wàccuwaay yu muy am wuute naat boo ko defoon ci weneen weer. kon fonk koor gi ñu mën a woor ñëpp xam ne woor lay newal, waaye fonk naafila guddi. sax na ne Ibnu Isa moo ko wax, ku woor bëccëg yi ngir bëgg tuyaaba ak wane sa gëm yàlla, sunu borom jéggal la say bàkkaar yi jiitu yëpp. guddi it noonu. waaye weeru jàng alxuraan la mbokk yi. lu waaye doon yittewoo ci alxuraan na ko yokk. ki yàlla yónni woon ci ñun sallallahu alayhi wa sallam ci weer wi woowu lañ wàcce woon ci moom alxuraan. sax na ne it saa bu masaana dikk Jibril day dellu si ànd ak moom di ko nafar ba ci atam mujj ñaari yoon nafar na. kon weer wu ñiin dellu ci alxuraan la, di ko njàng mu ñu bi ñu soxla nag mooy njàngum settantal ak teew. njàng moo xam ne sa xel ak sa ruux day nekk ci li ngay jàng moom moo tudd njàngum jaamu yàlla mbokk yi. weeru tudd yàlla la, xeeti tudd yàlla yépp baaxam di def, jéggulu yàlla, bàkk yàlla, kañ yàlla, delloo kàttan ak pexe lépp ci yàlla. weeru ñaan la yëpp, weeru baax ñaan la, rawatina saa bu jaam bi wooree bay dog. te islaam nee na foofu lu fi jaam bi ñaan yàlla boroomam yàlla du ko delloo. waaye weer la woo xam ne dañ ci def i'tikaaf, jaamu yàlla gu màgg la goo xam ne taamu nañ ko jamono ji ne, waaye rawatina ci weer wi. weer wu ñu umra la it, islaam nee na umra ci koor tuyaabay ak aj la. umra naafila la, waaye ku ko def ci koor dangay am yoolu bu aj mag. kon weer wu ñuy rafetal suñu digganteeg suñu borom la, di ci yeesal li dox suñu digganteeg moom, mooy ñu ay jaamam muy sunu buur, ñu ay moomeelam muy sunu sang. kon lépp luy tax loolu gën a rafet bokk na ci liñ bëgg ñu di ko def ci koor bu weer wi tàmbee. waaye it nag weeru rafetal suñu digganteeg ñi ñu seq lañ, suñuy bokk, suñuy soppe, suñuy dëkkandoo, ci rafetal jëmee ci ñoom, di jëme ay sarax ci ñoom, di jëme ay hadiya ci ñoom, rawatina di dogloo ñi woor. waaye di ci jokk mbokk, ndax weer la woo xam ne bakkan da ciy defaroo mbokk yi. bakkan yi da ciy defaroo, ruu yi di ci yëkkati boo gën a jege seen borom. loolu day dëggal li su ba wax ne yéen ñi gëm yàlla farataal nañeen ci yéen koor niñ ko farataale ci ñi leen jiitu woon ngir ngeen am taqwa. liy meññetum koor mooy jaam bi am taqwa. te bu taqwa dëgëree nag bu ruuxu jaam bi yëkkatiku, waaye bakkanam dafa doon. kon weer wu ñuy seete suñu bopp la, di ci dindi yi ne ci nun te waru cee ne, waaye li manqué woon ci noonu lu ko ci mottali. kon passé la mbokk yi boo xam ne gaar na ku ci ne ñun na ko waajal fas yéene buy dem li mu am ci lu baax lépp nga jël ci sa wàll. li ci nekk ci aw yiw fexe ba suñuy tuyaaba di ci fulu, ndax tuyaaba di ci fulu, fexe ba suñuy dolli ko ci, fexe ba yi li ñu desee li ñu yor ci ay bàkkaar ñu tàggoog ci moom. Yonent bi salaam nee na jëfi doomu aadama yi yëpp dañ koy ful. bu dee jëf ci baax benn boo def ñu fay la fukk ba juróom ñaar téeméer. waaye borom bi wax ne ba mu des koor moom ful gi dana weesu foofu. man maa ko moom maa ko fay sama bopp ndax jaam bi daa bàyyi bànneexam bàyyi aw ñamam ngir man.
kon loolu day wane ne lépp yàllaa leen moom, waaye nee na koor moom battaliwu moo kenn ten ay ful jëf àgg juróom-ñaar téeméer, waaye nag koor moom damay weesu foofu. kon koo ko jox ak xam rek nga jàpp ne am na lu rëy rëy. wax na it moom yonent bi alayhi salaam ne képp ku woor weeru koor lu jeex ngir gëm yàlla ak bëgg tuyaaba ñu jégal koy bakkaaram, ku naafila guddi koor ngir gëm yàlla ak bëgg tuyaaba ñu jégal koy bakkaaram. wax na ne julli juróom saa boo julli juróom ak diggante ak morom ajjuma ba ajjuma tey jii ramadan ak ramadan dañuy far bakkaar yi ne ci diggante bi. ku wooroon daaw te rafetal koor ga am yéene woor ren boo noppee li nga def ci diggante bi ci ay bakkaar yu ndaw yàlla jégal na la yëpp. waaye ci kaw nag mu ne bu jaam bi teetee moytoo bakkaar yu mag lépp lu ngeen dégg ñu wax ko nag ne ku def nangam ñu jéggal ko ay bakkaaram, bakkaar yu ndaw yi lañ ci jublu, waaye bakkaar bu mag tuub mooy tax ñu jéggal la ko. moo tax it weer wi it nag weer tuub la, ginnaaw borom bi da ciy feeñu ay jaamam di leen yërëm, nañ ci tuub bakkaar yi mag ñi am yépp ñaan yàlla jéggal ñu ko ba bu ñuy génn ci weer yi set wicc ci ay bakkaar. wax na it moom yonent bi islaam ne képp ku ci dogal aji woor lu mu am ci tuyaaba ca kooram da nga ko amee yow ci tuyaaba itam, te du wàññi ci tuyaabaam dara. bu ca génn dañuy wàññi ci tuyaabaam di la jox, waaye yàlla day sàkk tuyaaba ju toll ne li aji woor ji am dafa la ko yow mi ko doon dogal. kon lu waay man it ci dimbali nit ñu mën a xewlu bu ñu wooree ba ngoon yiw bu dul jeex. kon nit ki mën naa woor ba noppi am tuyaabay ñaari bis ci genn koor mooy woor na bi ngoon jotee fexe na ba dogal aji woor ni ñu toll it lu toll na nga am ci tuyaaba ñi nga dogal toll rek aw yiw la wudul jeex. mbokk yi weer waa nga noonu yàlla nañ ci àgg ak jàmm, ñoo xam ne weeru jàmm yàlla liñ ci soxla daal mooy jàmm yàlla bu sell ak dimbalante bu dëggu. àdduna fexe ba buñ ci jógee jëlee ci ay jikko yu rafet jëlee ci ay jikko yu rafet ay mel ni ab lël bu ñu dugg la boo ci génnee nag jikko yu rafet nga ci jëlee jàng ci mën a muñ, jàng ci mën a dékku, jàng ci ab yërmande ci sa mbokk jullit, waaye jàng ci bàyyi xel yàlla waxtu wu nekk ci jamono jëlee. ramadan dikkee julli ñu bari dañu bàyyi xel yàlla, jàkk yi di fees guddeeg bëccëg, waaye ñu bàyyi xel ne loolu nag jikko la war a doon des ci jàmm bi mu di ko dund mooy tax boo ëllëgee mu bokk ci xej yàlla yàlla na ci yàlla boole.